الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وآل بيته وأصحابه وخلفائه ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن ساداتنا وموالينا وعن علمائنا الأجلاء وأخص بالذكر منهم مؤسس هذا الموضع المبارك أو هذه القرية المباركة المشهورة بجكساو جدنا وشيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا الشيخ الحاج مالك عليه رضا العزيز المالك وعن أولاده وخلفائه ومقدميه وأنصاره وأشياعه ومحبيه رضا لا طرد ولا سلب ولا سخط بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yu tedd yi ñi ngi yëkkati ay kaddu ci ndigalal suñu kilifa suñu sëriñ suñu doomu sëriñ di Cherif Sidi Ahmed At-Tijani Sy bu Mawlana Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Ad-Dabakh ñu toog fii ci barab bi nga xam ne moo di Jaksaaw way juróom bu baax wi waxoon ne Jaksaaw ku fi ñëw jarul sax ngay baril sa ay ibaadaat ginnaaw boo defee say farata ba noppi say nawaafil loo ci def lu mu tuuti tuuti doy na ndax boroom fàggu na ko ci anam boo xam ne lew na ko domm te liggéeyal na fi yàlla itam ba yàlla nangul ko mu ne boo fi nekkee sa ruux mi ngi yéeg boo yégee ak boo yëgul mu bëggoon barab bi lool nag wuutu woon fi ay magam di cheikhul xalifa sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu damay wax sax taawu mam cheikh alxaaji Malik radiyallahu anhu di sëriñ Sidi Ahmed Sy ndax téere bi góor gi bind ci way juram ci mam cheikh alxaaji Malik radiyallahu anhu nga xam ne bokk na ci référence yi gën a kawe ci koo xam ne da ngay gëstu ci biographie mam cheikh alxaaji Malik radiyallahu anhu mi ngi ko bind 1981 wax na ci sëriñ Sidi Ahmed Sy mii taawu mam cheikh alxaaji Malik radiyallahu anhu ni mu taxawoo woon barab bi te ñoom boobu nee na ay tuut tànk lañu nee na njabootu mam cheikh alxaaji Malik ku ci nekk liggéeyal nga sa way jur jàppewuloo ko sax baay sëriñ nga ko jàppe woon waaye nee na ka leen ca yar initié leen ci ba loola ñoom ñëpp ñu man ko mooy sëriñ Sidi Ahmed Sy bu mag di taawu mam cheikh alxaaji Malik radiyallahu anhu nee na ñoom ñoo fi bokkoon nekk ak mag ñëpp mu jiite kër gi jiite liggéey bi jiite xadra yi jiite daara ji jiite lépp fa tabarakallahu wuutu fi sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu cheikh alxaaji Mansour cheikh alxaaji Mouhamadul Habib ndax rek yéene bu góor gi amoon fii di Jaksaaw góor gi daana dem ba waxuma la dara waaye eeru Jaksaaw sax daf daan ñaan ne ku ko noyyi yàlla na nga mucc daana dem bay wax ne ndoxu Jaksaaw ku ko naan feebar boo amoon yàlla na la yàlla tàqale ak moom te loolu mi ngi fi xasaayid yaa ngi fi xëy na waxtu moo dul maye waaye du ñàkk ci émission yi nga xam ne fas yéene nañ ko def ci plateau yi ñu fi bëgg a def ñu jàng lenn ci xasaayid yi nga xam ne góor gi taalif na ko di wax rek nañu dundal Jaksaaw waaw fa amiru qaryatan qad kaana yaskunuha man huwa umdatuna bil ilmi wa diini wa dhikri wa zuhdi wal irshaadi taabiahu ila alladi xalaqa al insana min tiini xasaayid yu bare bari la tabarakallahu kon bu yàlla dogalee tey sëriñ Sidi Ahmed Sy toog fi wuutu ay magam wuutu ay rakkam wuutu ay doomam ak i jarbaatam ak lépp lu maam Cheikh Alxaaji Malik jaboote toogal leen fi dundal barab bi kon li way juram waxoon ne fa amiru buqaatan qad kaana yaskunuha na ngeen dundal barab boo xam ne ki ko dëkke woon mooy suñu kilifa di maam Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu kon barab bi ku fi ñëw da nga xam ne dund na te loolu nag yàlla mi ngi ko jaarale ci jëmmam wax naa ko ne ko bi la sa way jur di la yëkkati ñii mu yóbbu leen Fuuta ñii mu yóbbu leen Fass Touré ñii mu yóbbu leen feneen yow mu jël la
jox la suñu way jur wu tedd wa di bàyyal xaaji Tijaan si mbër nga nekk ci ay loxoom jàng fi alquran jàng fi xam-xam mu defal la sa tarbiya Pape Sidi mi amul lu mu dajul fii ci Jaksaaw fa tabarakallah lu nekk daj na ko fi waaye mu muñ way juram bàyyi ko fi booba ñàkkul moos way juram am na lu mu yéene woon te moo di bu ëllëgee mu bokk ci ñi taxaw dëkk bi di ko dundal fa tabarakallahu kon Serigne Sidi Ahmed moomu moo leen di dalal fii ci Jaksaaw dëkk maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu nga xam ne mag ñi nee nañu 1888 boobu xëy na ay fanweeri at ak nangam ci la liggéey ba am ci alal loo xam ne daf ne li muy demee Makka daf ko bëgg a demee ci ñaqu boppam waaw na ko liggéeyal boppam avant muy dem sax tubaab yi jaaxle woon nañu di gëstu xaalis bi muy demee Makka fan la ko jëlee tubaab bi ñoom dañu lëjaloon sëriñ si mayu ñu leen fu ñu noyyee doo am mbooloo doo ubbi daara doo am alal waaw tubaab dafa texit yaakaar na ne ñoom ñoo war a nekk ca kaw keneen ku dul ñoom da nga leen war a nekk seen jaam te maam Cheikh El Hadji Malick nag dafa ñaanoon ne ala himmati fajal ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati nee na yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma itte ju kawe waa himma aliya nit ki fu mu àgg rek itteem moo ko may waaye ku tëdd rek di nelaw yaakaar ne dañ laa war a defal nanguwuloo sonn kooku mbokk yi pour nga àgg fa nga jëm du yomb maam daf ne man dama bëgg nekk boroom itte bu mat sëkk bugguma sukkandiku ci kaw kenn bugguma nekk poids lourd ci kaw kenn bugguma nekk gàngal ci kaw kenn yaakaar naa ne am na wolof yu xam gàngal arab moom la ñuy wax këll waaw kallal waraa nee na bëgguma nekk gàngal ci kaw nit ñi dégg nga ñu yore ma déedéet man dama bëgg libre ci sama xalaat dama bëgg libre ci sama diggante sama borom ba dara du ma jatang soxna du ma jatang doom du ma jatang jarbaat du ma jatang taalibe du ma jatang bëgguma nekk maanaam nanguwuma kenn nekk sama kilifa ku dul yàlla tabarakallahu ala himmati fajal ilahi aliyatan li an sirtu xurran gor dëgg xaalisan kulla wijhati fa tabarakallahu loolu la maam ñaanoon kon alal ji nga xam ne moom la demee Màkka moom moo ko liggéeyal boppam ñaq ko dajale ko fas yéene joxe farataam ba mu demee itam ku ci nekk xam ne ne Kaaba ga am na fa ay barab yoo xam ne dafa bokk ci mawaadiul ijabati lu fa ñaan yàlla nagul na ko baabul kaabati ci la bokk waaw buntu Kaaba gi ci la bokk fi ñuy tudde xatim ci la bokk fi ñuy tudde multazam ci la bokk ñu bari nag danañ dem ca Kaaba ga wër ko juróom-ñaari yoon ba dellu si te sax duñu bàyyi xel ne am na barab bu ñuy wax xatim ak multazam te yooyu yëpp góor gi bi muy def tawassul Mawlana Cheikh Abdoul Aziz Ad-Dabakh dafay tudd xatim ak multazam tabarakallah di tudd libaasul kaabati di tudd misabu rahmati waaw di tudd alxajarul aswad di tudd ar ruknul yamani ar ruknul iraqi ar ruknul shami barab yii yëpp placé ñaan yàlla la ca Kaaba gi maqaamu Seydina Ibrahima door a ñëw Cheikh El Hadji Malick nag ca xam yàlla ak cofeelam ci sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafa dem ba lekk xolam ku jàng ay muallafaatam te booba ba mu koy def at yi bareegul soo jëloon tey laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadil aqiqi ajulu da ngay dem ba ci biir nga xam ne góor gi ci dëgg-dëgg yonent bi fees na dell ci xol salaam cofeel gu mat sëkk gu dëggu la ko yàlla defal ci sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi aji ba mu demee itam def farataam ba noppi waaye bokk na ci lam fa ñaanoon ci ba mu tëyee ca mbicci Kaaba ga waaw ne yow yàlla maa ngi lay ñaan comme que fii lu fi waay ñaan nangu maa ngi lay ñaan réew ma jëm dafa lëndëm lépp loo ma nar a may ci leer maa ngi lay ñaan yow yàlla nga dencal ma ko ba ëllëg bu ma kenn xam ba ëllëg waaw ndax lu waay di am fii mën nga koo am ba defee ne yaa ci nekk xëy mu yàqu te doo ko yëg waaw mu xëy mën naa sippeeku mën naa yàqu te doo ko yëg te bugguma yàqule bu ñaareel bi itam dama bëgg su ma delloo nga may ma barab boo xam ne man Malick danaa fa tuur sama ñaq ndax bëgguma dunde ñaqu kenn sama ñaqu bopp laa bëgg dunde waaw ma daje fa ak jaamu yàlla yi ñu ñëw ñu bokk fa di wuti yàlla di nafar suñu diine di liggéey ma am lu ma jox sama jaboot am lu ma jox itam jaamu yàlla yi tabaarakallaahu bi mu ñibbisee ba yàlla may ko barab bii
1904 ci la wax ne alhamdulilahi rabbil alamin barab ba ma doon ñaan ca Makka dafa mel ne fii ci Jaksaaw la ma ko yàlla defale fa tabarakallahu kon boog dëkk bii ngeen ñëw tey dëkk bu am histoire la dëkk bu historique la ci doxinu maam Cheikh El Hadji Malick ci taarixu bi nga xam ne tey boo doon gëstu ay jaar-jaaram mënoo cee génn Jaksaaw ni ko Pape Abdou Aziz Mbaye waxe mu tabax fi nag ay góori yàlla liggéey leen yar leen jàngal leen Jaksaaw daana wax ne parce que nit ñi am na ñoo xam ne bëgg nañu yàlla mais ñemewuñu xiif ñemewuñu mar ñemewuñu rafle ñi nga xam ne dañ daan yem Tiwaawan buñ leen indee Jaksaaw duñ fi nangoo toog wala nanguwuñoo ñëw Jaksaaw daf leen di bàyyi Tiwaawan amul benn problème mais ñi mu defar dëgg-dëgg ba former leen ba ñu nekk ay góori yàlla mu tas leen ci biir Sénégal ñu dem former ay zawaaya ubbi ay jàkka ubbi daara ubbi ay tool di bay ñi ci ëpp fii la maam Cheikh El Hadji Malick formé muy Jaksaaw waaw daana wax ne ku ma fekk Jaksaaw ma xam ne yàlla la tax a jóg mais bu dee Tiwaawan nag fa tabarakallahu dëkku taax la kon dëkk bii góor gi daana wax ne fii bëgguma sax ku fi dëkk sëñ Pape Sidi mi xam na ci dara daana wax ne Fass a ngi nii ku bëgg a dëkk demal nga dëkk Fass mais fii ay tool la bëgguma sax jigéen nekk fi waaw dama bëgg rek mu nekk daara waaw moom fii nekk dëgg-dëgg ñun ñu koy fàttaliku xale du fàtte man maa ngi fàttaliku fii am na jamono yoo xam ne benn néeg wala ñaari ñi nag ñoo fi nekk ay néegu ñax la tëli amul ndox amul courant amul waaw Jaksaaw daal mi ngi noonu teenu maam Cheikh El Hadji Malick bi mi ngi woon fii bu ñu fa masaana wuti ndox ba ñëw dañ ñuy topp ndiiraan te boobu ñun ay tuut tànk lañu dañuy bokk ci ñi yenu bool yi ndax ndox mu naqari ak xet gu naqari buñ masaana ñëw mag ñi am na ay garab yu ñuy dagg yoo xam ne buñ ko daggee ba noppi dañ koy def ci biir ndox mi mooy dog ndox mi ba li teeyul yëpp dafay dem ci suuf nga door a mën a naan ndox mi booba Jaksaaw la maa ngi fàttaliku fii tey fii nekk magasin bi nekk fi la ñaari néeg nekkoon man fanaan naa fi ba tàyyi ak sama baay Cheikh El Hadji Malick Kébé fanaan ak Cheikh El Hadji Abdoul Aziz ñu fanaan ñoom ñaar di jàng ba fajar xaw ma nag lu ñu doon jàng ndax booba xale la lampe pétrole lañ daan taal sama papa di jàng góor gi di ko déglu wala góor gi di ko dicté sama papa di bind ci la ñu nekk ba fajar waaw kon Jaksaaw fii dëkk la boo xam ne ñoom dañ ko defaroon pour yar bakkan waaw ndax doomu aadama li ko tardeel yëpp pour mu àgg ci yàlla mooy bakkanam am na ñoo xam ne seen bakkan moo leen jiital ñeme wuñu xiif ñeme wuñu mar ñeme wuñu rafle buñ xëyoon suba te naanuñu kaasu kafe sax duñu nekk te loolu yëpp xeetu topp bakkan la mag ñi loolu lañ bëggoon a dindi ci ñun defar ñu ba ñu nite tarbiya boobu nag léegi moo commencé manqué ci Sénégal crise bii fi nekk yëpp foofu rek la bàyyi ko kon pour mën a dellu ci mbaax mën a taxaw suñu réew dëgg-dëgg il faut ñu yar nit ñi defar leen ba ñu xam ne ay nit lañu duñu ay bàyyi ba bala ngay wax nga xam li ngay wax lan la bala ngay jëf nga xam li ngay jëf lan la ba bu ëllëgee lan la mën a jural réew mi ëllëg loolu itam fii la ko mag ñu doon def fa tabarakallahu ñun daan nañ toog Jaksaaw fukki fan ak juróom cin du tàkk boo lekkee mbiskit ngay lekk waaw mbiskit ngay lekk tabarakallahu buñ demee ba togg cere ji buñ la ko tegalee bu dee jamonoy nawet gina di tax maanaam gunóoru dataar yi mooy tàbbi ci mbir mi boo sexaale gunóor boo sàqami gunóor te gunóor gi xet gi neexul mais loo ci man daara moo bindoo noonu Pape Abdou mi ñoo fi bokkoon nekk mbay waaye dafa xëy daw daara ji dafa metti mu daw macha allah ñoo fi bokkoon nekk kon boog mbokk yi maa ngi guddal waaye pour ma wal leen tuuti rek ne leen fii barabu defaru la fa tabarakallah barabu defaru la am na lu ñu daan tuddee cere jàmbaar Pape Sidi xam na ko cere jàmbaar moom waaw bi daan am gunóor yi waaw ba noppi dëgër këj boo ko defee ci ndox sax doo ko tax a fendi du ko tax a sekk waaw waaye nag su góor gi masaana ñëw rek dëkk bi soppeeku ndeysaan si Malick waaw su masaana ñëw daara ji soppeeku kenn du buñ gisaan dañ daan toog ba heure bii rek gis li mu yore oto buy tàkk ñu ne kii bootul góor gi la booba fii amul tali suuf si bari waaye su góor gi masaana ñëw rek dëkk bi soppeeku macha allah waaye booba yëpp mag ñi biñ koy def liñ ci jublu woon mooy yar nit defar nit ba boo ëllëgee foo mën a dem mën faa nekk fa tabarakallahu yal nañ leen yàlla fayal kon sëriñ bi Hadj Makhtar Ndiaye Al Amin sëriñ baa ngi lay dalal nga ànd ak nag fa tabarakallahu doomam
di soppeem di xaritam di soppe ñëpp muy Serigne Sidi Ahmed Sy Al Amin ñëpp bëgg ko. léegi ci bëccëg rek maa ngi seetaan émission bu mu defoon ak Alhaji Babacar Niang ci asfiya yi ci Alfayaad ci téere boobu nga xam ne Serigne Abdoul Aziz Al Amin way juram moo ko taalif nga xam ne lépp a ngi ci biir téere bi tuuti na ci wàllu volume mais macha allah thème yëpp a ngi ci mu def ci waxtaan bu am solo sànq ci bëccëg rek ñu ngi koy seetaan fii kon si Malick yow itam ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla guddal sa fan nga yàgg a wuutu say wayjur yàgg a wuutu say mag yàgg a wuutu say rak ci sa xadra maam bi di sa xadra maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu kon Hadj Makhtar Ndiaye Al Amin sëriñ bi nee na mi ngi lay dalal jàmm di la sant di la gërëm ndax lii nga def mbaax dëgg la bu la neexoon mën nga ñëw yow rek waaw ñëw waaye jóg ànd ak équipe bu tedd bii nga xam ne ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu waaw parce que ñun dañ fay dem di seq ak ñoom liggéey mais ku la ci gën a sawar nga ne kii itte ak pas-pas ak dogu ak xam ne lii ñu yore itam la sang bi waxoon ne fal yuballighi shahidu minkumul ghaiba ñi nga xam ne dañu nekk ay témoins oculaires nañu jotal mission bi ñi nga xam ne bii fekke wuñ ko te yaakaar naa ne ku fekkewul bu Maliki yee jëlee ba noppi tasaare ci àdduna bi yaakaar naa ne luy message yu kër gi ci wàllu diine ak wàllu yar ak wàllu xam-xam dana àgg ci goxi àdduna bi yëpp te noonu rek wala qad wassalna lahumul qawla tawsilul qawl lii def ci dugg tabarakallah muy communication di la am solo ku ko xam nag doo ko fooyee ku ko xam itam doo ko caaxaane waaw waaw ndax dafa nekk lu sell nekk lu sensible loo xam ne ni mu mënee tabax noonu la mën a màbbe ci ay secondes yu tuuti mën na cee màbb kon boog ku ci nekk fa tabarakallahu liggéey sérieux ak tegu ci yoon ak honnêteté ak mbaax ak jubal mooy tax liggéey bi jëm kanam kon boog Hadji Makhtar sëriñ bi nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal yàlla tànk yii nga def ba agsi jak saaw yàlla na ci yàlla dëgg ba lépp projet boo am yéene boo am ci liggéeyal ko xadra bi liggéeyal ko sa réew yàlla na la ko yàlla mottaleel waaw Papa Abdou Mbaye wax na ko télévision yombul waaw li nga ciy dépensé est-ce que da nga ko ci jëlewaat télé du la ko jox mais terewul nga am dogu am pas-pas di ci def sa alal ñun xam nañ ci dara ñun ñi ci nekk di ci liggéey lu xew nga ñëw couvrir direct yombul tabarakallah kon boog Ndiaye sëriñ bi kontaan na ñun njaboot gi yëpp kontaan nañu yal na la yàlla dolli sutura yal na la yàlla dollee jàppale yal na la yàlla barkeelal sa liggéey loolu rek doyoon na nga ñëwati yëkkati war sa alal ne maa ko def ci bis bi dama bëgg a barkeelu ndax bu ëllëgee bu yàlla di fay ma bokk ci ñi nga xam ne danaa kiilu fa tabarakallahu ak équipe bu baax bii nga àndal yëpp Papa Abdou tudd na leen jàngale directeur baa ngi nii di El Hadj Malick Diop di ko baax moom itam di ko disponible fa tabarakallahu di ko baax waaw yéen a jàmm Malikiya ak kilifa yu tedd yi mu àndal yëpp tabarakallahu tuddoon nga leen Hadj Mouhamad Mbouba ngi nii du noppalu suñu soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw nga xam ne moom itam kenn la ci kër gi di borom xam-xam macha allah waaw Cheikh El Hadj Abdoul Aziz bëggoon ko lool daan déglu ay waxtaanam boobu mi ngi nekk dunia boobu demagul sax bitim réew te fekk nañ ko bitim réew ba tàyyi mag Pape Sidi mi ca Italie dëkk bu ñuy wax Bari mu nekk fa yore ndaw ñi di leen jàngal yore daaira bi di leen orienté di leen teg ci yoon kon Serigne Cheikh marhaban bikum